أعوذ بالله من ok الشيطان salaamaaleykum الرجيم بسم warahmatullah الله الرحمن الرحيم incha allah وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen nuyu bu baax baax di leen siyaare xam ngeen ne da ngeen a bëgg seen bii di Talabul Hilmi al Asrar di ko sofoo saa su ne ay borom xam-xam yu mag a mag nekk ci seen bi te di ko siifur ay nit yàgg ñoo woo di sàkku ci ñun ay téere yi nga xam ne téere xam-xam la yoo xamante ñun ñoo ko liggéeyal ci suñu bopp kon mooy téere bii ngeen gis kitaabu Hilmul Asrar ñeen ñi ko doon laaj indil nañ leen ko seen bi ngeen bëgg te di ko yittewoo fi ngeen toll yéen tamit dañuy bëgg di yéen borom xam-xam yi ngeen ci gis seen bopp bu baax a baax moo tax ñu indi leen kitaabu Hilmul Asrar képp koo xamante ni bëgg na ci rek su wootee ci numéro yooyu dinañ ko wax naka lañ koy weccee ko téere yu am solo la mbooleem loo xam ne jàll nañ ko fi mi ngi ci biir téere yi ak yoo xam ne ñëwagul sax jërë ngeen jëf.